asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Youssou Ndour politicien Youssou Ndour musicien voilà sénégalais yi nag voilà dañoo ràññee léegi loolu quoi dañoo ràññee ñaar yooyu loolu moo tax daanaka mën naa ne voilà ñi ngay topp ngir musique moom bi mu duggee ci politique dañ koo daal di bàyyeeg politique bi voilà bam dellu bu nekkaatee ci musique bi nag ñi ko bëgg pour musique voilà ànd ak moom ci musique voilà moo tax ñaari Youssou Ndour am Youssou Ndour musicien Youssou Ndour politicien léegi nag waaye ayo léegi ban la ciy doon nag comme sénégalais yi léegi xam nañ te ràññee nañ te léegi kenn mënatu leen a nax léegi moom kan ban la ciy doon dégg nañ ko barki dem mu génn di lancer ay message Sonko yu jumaay yu Sonko loolu moom boo ko waxee ñun ñoo ko njëkk loolu moom sénégalais yi dañ cee dox wax ci voilà kan keneen ku ci waxit ci sénégalais yi nga ko déggee quoi ñun de léegi xam nga yéen a nekkoon suñuy idole wala boog sénégalais yi yéen leen daan xaar ngeen indi ay message bu ko defee ñu koy challenge léegi nag yéen ay jëlee ci ñun ay message parce que léegi adduna bi daa changé lañ naan adduna bi dafa waree nga ko léegi maanaam dañ naan dafa waree nga ko xam nga mu njëkk dañ la doon xaar nga génne ay message gars yi di ko challenge si naan voilà Youssou Ndour mais léegi loolu maanaam nit ñi dañ ko dépassé voilà parce que yéen dañoo jàppoon ni wax dëgg yàlla ay borom xam-xam ngeen ay giskat ngeen jàpp nañ ni wax dëgg yàlla moo tax xaalis baaxul voilà moo tax ñi la toppoon ngir musique bi nga duggee ci politique dañoo écarté wu voilà ndax ñoom boo leen laajee sax ni waa sa waa ji dugg na ci politique bi ne woon ko gis ñun ñun de suñu yoon newu ci ndax ñun toppewuñ ko politique voilà léegi nag ñaari yooyu noonu nag da ngaa dem ba maanaam voilà est-ce que ràññee woon voilà parce que boo xuusee ci politique boo xuus ci ak yow message yi yow sax maanaam yow yaa mag politique dëgg fa yàlla sa image fi nga jógee sénégalais yi liñ la defal waxuma yow li nga defal sénégalais yi de yow li la sénégalais yi defal mënoo leen a fay yow Youssou Ndour yow sénégalais yi liñ la defal mënoo leen a fay yow sa jaar-jaar fi nga jaar fépp mérito nga ko nag ndax fi nga jaar bu dee ci wàllu musique laa wax de waaye bu dee ci politique moom waxuma waxi politique wàllu musique fi nga ci jaar laa wax coono biñ ci daj fi nga jaar amul kenn ku ciy jaaraat loolu sénégalais yi nga xam ne boo déggee ma ne la sénégalais yi liñ la defal yow mënoo leen a fay mënoo leen a defal xaaj ba genn wàll gi sax mënoo leen ko defal mooy yow maanaam da nga fee nekkandoon ak say morom di génneendoo ñoom kaset boo génnee lu mu naqari danañ ko jënd loo def sa soppee dinañ dem ba fexe ba def ko voilà dese luñ la dara voilà kon loolu yëpp lan moo la ko may image boo amoon taxaw ci wetu askan wi sa peuple di leen jàppale saa su nekk di lancer ay message yow saaru Alpha Blondy woon nga woon mais bi ñu demee ba gis ni yow mii da nga xuus ci politique wax dëgg yàlla ba amatoo ci sago ba am féete nag bañ xam ne yow mi am nga féete sénégalais yi nag daal di écarté wu